alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli ñoo ngi sant yàlla subhanahu wa ta'ala di julle ki sëlmal ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaan yàlla mu dolli yërmandeem ak xéwalam ci yonente bi ak njobootam ak ci saxaaba yi ak seeni njoboot ak bépp jullit bi nga xam ne fas nga yéene roy yonente bi ci njàngaleem ñoo ngi ñaan yàlla subhanahu wa ta'ala mu boole ci ñi nga xam ne ñooy roy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam allahumma amin gannaaw loolu mbokk yi fii ci Al Amal TV ñoo ngi leen di nuyu di leen jaajëfal kenn ku nekk fa nga munta nekk ñoo ngi lay delloo sa wàccuwaay gannaaw loolu ñoo ngi tàmbali woon fii di waxtaane lu jëm ci wàllu xaar weeru koor ci weer bi ñu nekk weer baraxlu di jéema xam naka lañ koy gàttandoo waaye di jéema xam bu ñëwee naka lañuy jaamoo yàlla ci biir weer wi nga xam ne weeru yërmande la weeru xéewal la weeru goreel la yal nañ yàlla yéwénal suñu kàddu mu rafetal ko mu dëggal ko ba ñu mun ko génnee fii di ko joxe ñi nga xam ne dañuy déglu tamit yal na leen yàlla def ñi nga xam ne dañuy déglu waxtaan bi ba pare waaye tànn ci la ca gën a rafet ñu bàyyi ki nga xam ne moom moo wax waaye ñu topp li mu wax ñu tànn ci li ci gën a rafet te dëggu ñu jëfee ko allahumma amin mbokk yi fii ci Al Amal TV commencé woon nañ ci suñu pàcc bu njëkk bi mooy li jëm ci weeru koor naka lañ koy séenoo ak naka lañ koy xaare léegi dañuy ñëw fii ci ñaari tomb ñoo ngi ñaan yàlla mu yewenal kàddu yi waaye mu dëggal ko mu may ñu ci al ixlaas maanaam sellal yéene ak setantal ak rafetal ak tawfiq mu soril ñu li nga xam ne mooy ngistal ak déggital liñ ci def lu baax yal na ko yàlla nangu njuumte yi ci nekk yal nañu yàlla jéggal suñu tomb tey mooy lañuy commencé mooy bu weer koor suñ ko gisee ba ñu nar koo woor dañoo war a xam lan mooy koor ci gàttal koor mooy as-siyaamu lugatan al imsaaku an ash-shay koor ci kàllamay arab mooy téye sa bopp ci ab mbir nga bañ kaa def wa istihlaahan al imsaaku an al akli wa shurbi wa saa'iri al muftiraati ma'a an-niyyati min tuluu'i al fajri as-saadiqi ila ghurubi ash-shams waaye li ñuy wax koor bu ñu delloo ci sharia jéggal ma si kàddu bi mooy nga téye sa bopp bañ a lekk bañ a naan fexe ba xam lépp luy yàq koor nga bañ kaa def te loolu mu ànd ak yéene ci fajar ñaareel bi ba jant bi sow waxoon nañ fi yéene koor mooy dafay fekk weer wi bu taxawee rek nga war a commencer sa koor suba mën nga fas yéene dangay woor weer wi yépp ba nga am gàllankoor bi lay taxamatal weer wi su boobaa dangay yeesalaat sa yéene boroom xam-xam yi dëppoo nañ ci loolu waaye am na ci ñi ci dolli ku mel ni ki mazhab malikiya ci ngir imam malik
ñu de ñoom gën naa rafet guddi gu nekk balaa fajar nga yéene nga yeesalaat yaan nga beesalaat sa yéene. dem na ba boroom xam-xam ñu ne sax lii dëggal ne yow am ngaa yéene koor suba mooy boo jógee di xëdd sa jóg boobu wone na ne yéene nga da ngay woor suba. kon koor boo ko yéenee tëddaale ak moom moo gën, ndax yonent bi dafa ne man lam yubayyiti siyaamu aw man la yubayyiti siyaama qabla alfajri fala siyaama lahu, rawahu nasai. sallallahu alayhi wa sallam nee na man lam yubayyiti siyaama qabla alfajri fala siyaama lahu, képp koo xam ne fanaanoolee ngeen jéggal man làkkat la namp ma ko juddoo ma fi yaroo ma waaye ku fanaanoowul ak yéene ci kooru farata lu mel ni ki weeru koor kon sa koor boobee du mat, day fekk koor gi yàqu na. kon da ngay fanaanoo yéene. waxoon na ci njëlbeen bi ci jiitu mooy nga yéene da ngay woor weer wi yépp. beneen bi mooy bi ci gën a rafet mooy guddi gu nekk nga yéene da ngay woor suba. waaye nag yéene bi tamit doo ko wax ci làmmiñ, danga koy fas ci xol bi, nga dëggal ko ci cër yi ak ci jëfin bi. loolu mooy yéene. wa mahalluha al qalbu wa talaffuzu biha ghayru thabit. waaye place yéene bi mooy ci xol bi lay doon, waaye jëfin bi moo koy wone. kon boo yeewoo di xëdd rek loolu jëfin la buy wone ne fas ngaa yéene woor fajar maanaam suba. koor gi mi ngi tàmbali balaa ngaa julli fajar ba jant bi saw. jant bi lañuy topp waaye du guddi gi, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñuy leeral mu ne bokk na ci mustahabaatu siyaam ci yi ñu bëgg yi ñu sopp mooy xëdd, teel a xëdd maanaam teel a ndogu, ngeen jéggal ma, teel a ndogu ak yéex a xëdd. buñ ne teel a ndogu da ngay xaar ba jant bi saw nga xam ne leer na la ne instant ni jant bi saw na ba pare. waaye xëdd bi tamit bu ñu noddee nodd bu njëkk ba balaa noddub ñaareel bi nga jóg foofu nga daldi xëdd. waaye doo lekk ci guddi gi nii rek reer ba pare nga daldi tëdd nelaw noonu rek ba le lendemain. ñu ne même bu fekkee tàmmuloo xëdd wala buggoo ko, ngir bokk ci ñi am tiyaaba xëdd bi, jógal nga guux même bu dee ñetti guuxu ndox nga yéene ne yaa ngi xëdd. kon lii bokk na ci li nga xam ne bu koor gi ñëwee yéene bi nii lañ koy yéene. ñaareelu tomb bi mooy koor gi am na ñaari ponk. xam naa foofu la ñuy taxaw comme kii bi gudd na. bi ci jiitu mooy comme niñ ko waxee woon rek al imsaaku an il muftiraati min tuluu il fajri ila gurubi shams, mooy nga téye sa bopp ci lépp luy yàq sa koor, muy lekk ak naan ak sëy ak yu demee noonu. beneen bi mooy an niyatu bi an yaqsida saaimu bi haada al imsaaki an il muftiraati ibadata allahi azza wa jal. waaw mooy yéene boobu nag nga jublu ci yow mii di woor li tax nga téye sa bopp ci lépp luy yàq koor mooy yéene bi mooy yaa ngi jaamu yàlla. yéene bi mooy yaa ngi jaamu yàlla, loolu lay wone. yéene bi jaamu yàlla la tamit. léegi nag koor gi dafa am ay condition, doo jóg rek nga woor. dafa am ay condition yoo xam ne lu mu gàtt-gàtt mat na juróomi benn condition wala lu ko ëpp. bi ci jiitu mooy yow mii di woor waaw nga nekk jullit, nga wax baatu seede yi, nga tuub. su ko defee sa koor ñu mun koo
nangu validé beneen bi faw nga nekk majeur mu kallaf ñetteel bi mooy faw nga nekk ku am xel ànd ak sa sago ñeenteel bi mooy nga nekk ku ànd ak wérgu yaram juróomeel bi mooy nga nekk ci ku toog benn place nekkoo ci voyage juróom benneel bi bu fekkee ab soxna fekk danga set wicc ca la ñuy wax deretu mbaax ñu koy wax indisposé wala deretu wasin ñaar yooyu fekk nekkuloo ak moom maanaam nekkul ci yow mii di soxna léegi nag ki nga xam ne mooy ki voyagé wul kooku faaw nga woor gannaaw bi nga xamee condition yi beneen bi mooy ki nekk ci voyage nag loolu dinañ ñëw ci détail bi waaye du léegi ci benn bi incha allah kooku dañ la tànnuloo bu la neexee nga woor bu la neexee nga leb ci sa biir voyage mais na doon voyage bu dagana voyage nekkul voyage boo xam ne yaa ngi jëm fi ngay jëlee ji bàkkaar yaa ngi jëm ci lu neexul yàlla waxuñu kooku mooy ki nga xam ne la ngay demuloo ngir jëlee fa bàkkaar demuloo ngir mooy yàlla kooku lañu wax léegi nag yàlla def la ne pour oyofal la mbir mi na nga leb ci fan yi nga xam ne man ngaa leb man nga ci fan yi nga xam ne yaa ngi voyagé nga leb ko ngay lekk di naan di sëy bu demee ba weer koor jeex balaa ngaa woor gunge weer wi fayal say farata moo gën a wóor ndax dee bi dafa gaaw te amuloo garanti di nga fan ko nattee pour fay ji ko di nga dund ba foofu kon gaawantul nga fay sa farata ba pare nga xam ne am nga assurance ne woor nga weer koor bi mu mat nga sooga boo fa ko defee nag bu fekkee weeru korite des na nga woor say juróom benni fan pour gunge weer wi waaye bu sunna ak farata dikkee rek da ngay jiital farata wi nga teg ci sunna bi kon mi ngi noonu tey ñu taxaw fii incha allah bismillahi tabaraka wa taala mooy koor da ngay jàng nga xam koor lan la digle lan la tere loo fay am lan mooy ngëneel bi waaye lan mooy wareef bi naka la ñuy yéene bu weer wi de duggee tamit naka la ñuy comporté wu waaw kon mi ngi noonu nga xam ngànt yi tamit lum la may ak lan mooy tax ngay ngànt yu lay may pour nga lekk ci bëccëgu weeru koor kon mbokk yi suñu kàddu dañ koy ajandigum fii incha allah ñu taxawal ko fii li ci jub dafa neex borom bi subhanahu wa ta'ala ànd ak yërmandeem mu jaarale ko ci sama làmmiñ ngir ñu mën kaa jëriñoo waaye li ci dëng yàlla sori na ko li ci dëng man la ak seytaane ak sama gàttu àlluwe njuumte yi ci nekk maa ngi ñaan yàlla subhanahu wa ta'ala mu jéggal ma te mu jéggal leen waaye mu def ñun ñëpp ñi nga xam ne allazina yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsana mooy ñi nga xam ne dañuy déglu kàddu gi ñu bàyyi ki wax kàddu gi waaye ñu xool li mu wax ñu tànn ci la ca gën a rafet ñu jëfandikoo ko wa ma tawfiqi illa billah in kaana fihi sawabun fa min allah wa in kaana fihi xata'un wa zalalun wa nisyanun fa min indi nafsi wa shaytan astaghfirullah wa atubu ilayh السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته